kon li ma wax rek feebar boo indi xeeti garab bi koy faj kenn xamul nu mu toll waaw nga ñëw ci feebaru karaw ñi xam ne seen duñu am karaw wala dañoo bëgg karaw wala ñi nga xam ne problème bi jaaw lañ am nga xam ne ñoom dañoo bi jaawee ak ndaw wala ay feebar waral ko wala ko xam ne karaw gi day ruus mënta am karaw koo tamit am na ay xeet yu bari yu mën a jëfandikoo pour loolu yu naturel nag laa wax waxuma nag sax yi ci liggéey ci wàllu kër docteur yeeg yooyu wala yi xew léegi waaw bokk na ci nga jël laaj bi nga dagg ko ba mu am ab turu nga bomb ko sa karaw lu ci baax la bu dee même kànja bii nga batti ko nga raxas sa bopp ak saabu ba mu set nga tooyal ci kii ba sa bopp daj nga takk ko bàyyi ko lu tolloog waxtu door ko raxas suba ngoon bokk na ci yi mën a joxe karaw bokk na ci ko mën a liisal surtout nag boo ko booleeg diwu alif waaye bokk na ca booy togg laax ba mu des fuurin moomu tamit ñi ñàkk karaw wala seen bopp yi dafa xusu ñu ko ciy tooyal baax na ci wala ñu koy tooyal ba tey limon boobu laaj wala nga dagg sa benn xaaju limon laal ko ci ndànk sa bopp bokk na ci yi mare karaw bokk na ci yi dindi jafe-jafe karaw guy ruus ak yi mën a saafara ba jaaw waaye bokk na ca ba tey ci yi nga xam ne dafa bijaaw te feebar waral ko wala dafa bijaaw ngir gone wala coono yu bari nga xam ne du bijaaw simple mu bëgg mu deñ su boobaa dafay wut limon bii ñaari limon lay paccal ba mu jeex tàkk mu jël diwu koko bi formé wu mooy diwu koko bi xam day way mu ne diwu koko nag waxuma diwu koko yi ñuy jaay ci jaaykaay di ko diwoo yaram de diw bi diwu koko naturel kooku lañ jël defar ko muy diw ndax kooku dafa am diw noonu mu amee ndox noonu la amee diw nga def ci ñaari kuddu jaxase ko raxas boppam set nga maasaas ko ci ba mu daj bàyyi ko waxtu door ko raxasaat ba mu set di ko def suba ngoon bu dee bijaaw bi feebar la bu dee bijaaw bi ay xalaat la wala tawat wala saar yooyu mu deñ te day maye karaw teg ci waaye bokk na ca sawka yi ñuy lekke xaal wala yooyu muy kuddu fourchette yi ñuy lekk boo defaree xaal wala mango te looyeen yi ak jaxate yi ak siise yi di ko yor yooyu tamit bokk na ci yi mën a maye karaw waaw du caagi ne yàlla da caa def lu mu def feneen de maanaam day bokk ci yi tax deret day defaraat deretu bopp bi kum ne man nga koo jar bu nga def ko bopp bi seen nga xool feeg ñaari semaine ñetti semaine danga koy bomb ci sa bopp rek ba ñu noonu ndànk yépp te bokk na ci yi mën a dinteen bi jaaw yu teel yooyu nga xam ne mag waralu ko kon yooyu xeet yu baree bari la waaw xeet yu bari bokk na tamit ci feebar yi ëpp yi sonal nit ñi mooy feebaru colon boobu mooy bi gën a sonal nit ñi ëpp ay dégâts yu muy def te dégâts yi muy def ñu tuumaal ko yeneen te fekk na du ko feebar boobu rek mooy def noonu feebaru colon te mooy feebar bi gën a critique maanaam bi gën a sensible ndax lan nga dem ñu rajo ko wala ñu analyse ko gis ko docteur bu professionnel dëgg ko man te ci kaw nan la koy mel ne mooy mu dem ba am góom mu dem ba dagg waaye gis ni li fekk agul foofu benn docteur booy dem ñaareel mu seet ko ne la moom la te barawaane lu ñu naan moo dal te fekk na loolu du feebar booba colon bi la signe yii tamit moom rek moo koy def daanaka nga toog semaine wala juróomi fan wala ñeenti fan wala ñetti fan te doo dem warat loolu colon koy def colon mooy jur hémorroïde mooy jur yeneen feebar yu bari mooy seen feebar yu bari ci biir colon mooy seen ndey maanaam mooy seen yaay daal ci gàttal colon boobu day dal nit mu dem ba boo lekkatee du rees wala ngay lekk semaine bu lëmm te doo dem warat te doo xam fu mu jaar nga dem ba yàgg sa xel mi di tey gaaw wëlbatiku
muy seeral sa mbàq gi loo lekk rek sam xel teey gaa xel muy teey saan mën na koo def sugu sëpp mën na ko def mais yi ëpp ci koy def mooy bu àndeek yi ma wax. bokk na ci signes yi ëpp yu muy def mooy day dem ba ñaaw loola njort mooy yàq sa confiance ci nit ñi nga tàmbale wóoladiku yàq xel moom mooy feebar bi nga xam ne day yàqum xel moom day dem ba yàq sa xel mi am na mën naa dem ba dof loo leen ngay xalaat yu bisaar xalaat yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. mooy feebar boo xam tamit day géntuloo nit ki muy gént yu ñàng jàpp ne dara la fekk na du dara ngay ñaaw njort sa bopp di ñaaw njort ci nit ñi nga dem ba yàgg dootoo ñeme nit ñi wala mu ragal loola wala mu dem ba yàgg mu yàq sa fit wi ngay tiit foo toll ba jàpp ne amee nga feebaru xol wala feebaru rein wala feebaru foie ay njort kese ndax ni muy doxee ci sa yaram sentiment yooyu la lay jox da koy yàq muy sentiment yu sensible maanaam yu sew moom dangay dem ba tàyyeel loola nga xam ne mbir moo sawaroon nekk ci xëy rek bakku wala mu def la noo xam da ngay beru nit ñi nga xëy daan liggéey xëy dootoo liggéey te doo xam lu war nga toog rek tëju wa ilaa nga mere nit ñi te fekk defuñ la dara nag. moom signe yi mi def dafa bari te lépp colon bi rek la moom nag day funki ak a dellu mooy butit gi ëpp ci nit waaw day tàngalawu yaram mooy feebar boo xam ne day dox ci yaram yu fépp xam nga léeg nga gis nit naan la man dafa sama feebar daa am luy dox sama yaram wi ñaa ne ngelawu seytaane laag ngelawu nag dara kono rek am na dañ dem ba jàpp ne sax liy dox mi ngi nii muy ruux ci seen yaram wi def ko sa romantisme mu jàpp ne am na luy dox sa yaram te boo demee kër docteur ñu analyse rajo buñ gis dara ay mouvement la yu butit gi def rek boo demoon ca butit gi boo ko photo doo gis dara ak yeneen yi muy def ëpp na loolu ëpp na ko foofu nga dem ba ragal nit ñi ragal ci sa bopp ñaaw njort sa bopp ci ay feebar ñaaw njort ci nit ñi waaw dalay découragé loo ci lu bari te feebaru colon rek la kon mooy feebar bu soof la moom nag gàncax bu rek koy fañ moom tamit ressource naturelle yii nga xay day jóge ci garab yi ay meññit jàngale nañ ko ba tàyyi waaw bokk na ci yi ko gën a mën a gaaw a faj mooy bu xasee dal nit ki war na naan lu par 15 jours yu nekk ci lay dóor niñ ci naan loo anamu da ngay ngëb sa loxo ba mu fees ci xobi lay dóor nii nga ngëbaat ba mu fees nga sotti ci bool wala pot wala siwo nga tibb daqaar baa nga tibb bisaab am ngëb sotti ca boo am ci ñaar yooyu doy na bisaab wala daqaar nga tàngal ñetti kaasi ndox wala ñaari kaasi genn wala sot ba mu baax nga sotti ko ci upp ko ba julli timis ba noppi wala ko tey gee foo ko naanee ci diggante boobu nga xëy ne ba mu set nga naan ba sa biir fees te guddi googu bu reer loolu war nga ko defar par 15 jours yu nekk parce que bokk na ci yi gën a mën a décharge bokk na tamit saa boo xëyee nga wut ñetti xobi laurier nga togg ko baxal ko ci ñetti kaas na xob bu ne kaas bax ko ba mu bax ay yoon nga comp war nga def ca teggi ko bu seetee nga naan kaas suba ba ca ngoon bokk na ci bala ngaa tëdd nga lekk ñaari pom te saxal ko bokk na ci nga wut tàndarama ju tooy 2 kilo ba ñett nga togge ko diwu olive mooy nga tàngal diwu olive ba mu tàng nga sotti ko ca tàndarama jooju wala diw gi tàng nga jël tàndarama ja sotti ca jaxase ko teggi ko ub ko nag soo xëyee suba teel nga jël ci 2 doomi tàndarama xelli ca diw ga ak kuddu daa di naan diir bi ngay jël tàndarama bépp xeetu ñam wala naan nga doon naan te am suukar nga wàññi ko bokk na ca naan ndox mu bari waaw bokk na ca lekk poire bokk na ca lekk naanaa yooyu mu wax tamit noonu muy faje colon bi noonu lay faje hémorroïde waaw kon yi koy faj yu bari la tey nga wattandi ko pat buñ toggewul ndox ak lépp lu ñu saafe diw wattandi ko café gu bari wattandi ko ataay ju bari bàyyi lépp loo xam ne xeetu suuf meew la baa muy meew sax far benn boo dee lekk gerte tamit na yem amande baax na mais day yem 5 doom day la ci bët bu set bu dee ci côté boobu
yii moo lay génne ci situation boobu. maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. amoon nañu yéene tudd feebar yi benn par benn bam jeex suñ kemtalaay kàttan waaye lii lañ amoon ci waxtu. baneen yoon dañ leen dellusiwaat waxtaan ci feebaru ndig yi, waxtaan ci feebaru varicocèle, problème xuuxaan yeeg, problème mu awra yeeg, yi tax mu feebar, yi tax mu tuuti, yi tax muy dellu. te même colon boobu bokk na ci li gën a mën a delloo awra. waaw bokk na ci tax yi ko gën a mën a delloo. maa ngi nuyu ñëpp siyaare ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.